salaamaaleykum tata Ndella Madior Diouf Nadir Diouf naka yi tey baa yaa ci jàmm rek naka njaboot gi baa kenn woppul wallaay Achim maa ngi lay nuyu yaay booy yow de dig ma wax dara wallaay Achim dig ma wax dara daa mel ne dama laa tooñ daal waaw tooñ naa la kay wallaay Achim jublu ma ci woon tooñ la de wax dëgg fa yàlla wax oui ma siiw bala am nga 2 minutes sota am nga merci beaucoup yaay booy dëgg yàlla de lii nga xam ne moo xew nekkul situation boo xam ne si moom bëggoon nañ ko lool parce que buñ sañoon sa bébé yooyu nga xam ne yaa ngi leen yor te mu nekk acte lu noble ci li nga nekk mu nekk lu rëy lool loo xam ne c'est à saluer dinu ci jaajëfal di remercier buñ sañoon du nekk situation boo xam ne kenn day wax ci ñoom waaye nag situation bi ko laaj bañ ne woon bañ xawoon cee dugal sànni suñ gënee desel waaye wallaay Achim jublu wuñ ci yàq la benn yoon xamuñu la sax xam guñ la yàqee bu ñu jim la yàq wallaay Achim et il n'a jamais été question de maman Ndella Madior Diouf jamais kon ñi jël affaire yi di wax fépp ne borom réew mi dafa attaqué Ndella Madior Diouf dafa def lii dafa def laa il n'a jamais été question d'attaquer la personne de Ndella Madior Diouf ici il s'agit des bébés donc ci situation bébé la ñu waxuñu situation maman Ndella Madior Diouf ba bu fekkee mooy responsable lu bébé yi ñoom ñëpp ci ay responsabilité mu leen nekk am na nag ñu ne ma laayifal nga ma waaw bettu ma woon wallaay Achim maa ngi ko doon xaar daal xam nga am na ci yoo xam ne boo xasee ba danga ciy wax rek faaw nga xaar lépp saaga critique comme yow nii li nga nekk nii moom faaw nga mën a nag dékku di xaar ñu lay saaga waaye melentaan bi mat na bi melentaan mi ngi lay jàppale de wallaay Achim bon je disais que ni yow mii nga xam ne yaa yor pépi pouponnière la faaw nga xaar yu mel nii ay attaques yu jóge ci nit ñi ñëw ci yow ay critique ay mise en question ay lu bëri daal ñu lay fakkatal ñu lay xoqatal et tout waaw man nag objectif bi du woon loolu yëpp donte c'était pour def benn critique bu ngande sax ci ni nga xam noonu ngay liggéeyee ci noonu ngay doxalee noonu mooy la yëf yi di doxe waaye melentaan bii de moom jéppi na moom ci li ma la def wala Achim jubluwuñ ci woon yàq la wala jim laa yàqal dara te luñ ko waxee rek buñ sañoon voilà am na benn passage bu ma dégg ci live bi nga ne da ngeen ñëwoon pour yàq ma mais finalement dañ laa taal donc may loolu moom ma ciy wax alhamdulilahi rabil alamin parce que doon naa am lu ma métti loolu bu fekkee vidéo bu ma def ci yow daf lay détruire wala mu yàq la mais comme daf laa mujjee taal ba Orange Money yi ñi ngi ñëw don yi ñi ngi ñëw numéro yaa ngi sonné xam naa kon nag maman loolu moom dama ci sant yàlla li ma ci sant yàlla nag mooy xam naa ne dès demain moom ay camions yi dinañ wàcc ak yooyu bu oto yeeg yooyu livraison yi pour meew yeeg Senelec yeeg ñoom it seen yi tax gone yi loof bi ñuy loof arrêté xam nga donc loolu dañ ciy sant yàlla beneen bi ci des mooy live bi moom dama noonu bu ma demee ba ci décider di ci seetaan dara ay vidéo yuñ ma wan ne borom réew mi tu as tort yooyu laa ciy seetaan maanaam ñu génneel ma image yu xale yi ma gis ne ñu compté gis na xale yépp ñëpp nekk en bonne santé ñëpp kenn jeexu ci kenn feebaru kenn amul ay problème mais malheureusement gisuñu loolu ci live bi te tamit def nga ay révélation yu am solo ci nunu yi wax niñ doon liggéeyee ne dañoo salté duñ bale duñu def lii ma jàpp na loolu moom waru leen bu fekkee dañoo ñëw foofu pour liggéey war nañ veiller à ce que xale yi set wecc même bu fekkee ne nag c'est votre responsabilité nga teg une équipe boo xam ne mooy gérer tout ce qui est gestion de ces enfants gestion xale yi xool leen conditions yi ñu nekk nga teg équipe boo xam ne mooy superviser même bu jaree sax ay caméra de surveillance parce que c'est des bébés ak niveau de sécurité bu mu yokk donc benn immeuble boo xam ne c'est sûr comme je pense 8 étages lañu wax war na ma ñu am assez de sécurité assez de nounous assez aussi de personnel boo xam ne ñooy s'occuper ci xale yooyu noonu donc ñun bi ñu def vidéo bi liñ bëggoon rek mooy bu fekkee état dugalu ci loxoom état na ci dugal loxoom ba nga mën a nekk ci condition yooyu noonu yépp bu fekkee dañ laa war a teg loxo ba nga ñun sénégalais yi ba xale yi mën a lekk mën a naan tamit au lieu nga génneel ñu lay xale yu clean yi nga génneel ñu surtout ñun xale yu xiif yi ñu gis ko mën cee def dimbal te tamit boo ñu ko permettre dinañ lancer cagnotte boo xam ne c'est pour les bébés ñi ñu ko mën a def sa fukki dërëm wala sa juróomi dërëm def ko
bu ko defee xale yi nga mën leen teg ci conditions yu baax. Et à part ça aussi bëgg nañ képp autorité yi ci boppam ñu jóg ay jéego dem xool ndax vraiment li nga war a am lépp pour yor xale yaa ngi ko yor, li nga war a am lépp pour mettre xale yi dans de bonnes conditions yi ñu ngi daje bañ mën cee dugal seen loxo, permettre la tey jii boo xale yi nekkee ci urgence nga mën a am assez de contact yoo xam ne dinañ la mën a amal ay place ci hôpitaux yépp. loolu daal la ñuy souhaité. Et aussi may fàttali Sénégalais yi ne ce n'est pas il ne s'agit pas de Ndella Madior Diouf, mais il s'agit des bébés. Et en ce moment il faut que ñun ñëpp ñu jóg pour aider ces bébés avant tout, avant que ñuy xaar dara ci état mu dox ci jéego ci wàllu bërëb beeg ni ñu yoree xale yi. ñun suñu warugar mooy ñu déjà sauver xale yi, le temps nag ñu xool procédure bi le reste comment ça va se passer avec les autorités ak pouponnière bi. Maman maa ngi jéggalu sama yaay bi ma wooyee na ma dégg gis naa sa vidéo bi Ndella Madior daf maa xas ba ma ràpp, donc xam naa def naa lu dul yoon, maa ngi lay jéggalu bu baax a baax.